Leçon numéro 86. Masalikul Jinaan. Faslun li ab dog la. Summa murahatu topp sàmmonteel ga nga xam ne julit ba war na koo sàmmonteek uquuqil waxti ca aqi waxtoom ya. waxtu wu jàll rek mu sàmmonteeg aqi waxtu wa moom jullit. min jumlatil aadaabi bokk na ci mboolem teggini lislaam te jullit ba war a sàmmonteeg teggin yooya. inda sabti fa aji sax ja di sunu boroom. kon yow jullit faraahiyan na nga sàmm arbahata al awxaati yenti waxtu yi bu ci ne bu ñëwee la nga ca war a sàmmonte te yàlla sant la ko nang ko defe noona. is ngir lasta taqdiha bu ñu faatee ba jëfewoo ko noona kenn dootu leen mën a dabu kenn dootu leen mën a fay. la daal fawaa iti ca bu la rawee dootoo ko mën a dabu. ba ca jiitu fa aqu sil jalaali aqi yàlla mi aji màgg te nga war a sàmmonteeg aq yooye fi taaxati ca topp yàlla ga nga war a topp yàlla. mu ne sa topp yàlla ga nga war a topp yàlla nanga ko jëf te matal ko te boo noppee bul fëgg sab dën. ruxyatuha na nga gis topp googe nga topp yàlla minhu ma nga bàyyi koo fa yàlla. kon jaam bi na gis ne topp ga mu topp yàlla moom alfatawaaju baax jooj liyaati ma nga bàyyi ko ca yàlla. nga ne luy topp yàlla ga ma nga bàyyi ko fa yàlla. mu ne topp yàlla gi ay yoxoo nga ca yaa ngi cay kàbbar di yëkkati muy wàcc. la tax mu mën a yëkkati koo ko wàcc sunu boroom la. ay wóoma nga ca yaa ngi cay sëgg di sujoot. la tax wóom ya mën a sëgg di sujoot nga mën a teg loxo yee di sujoot ak di roko di sëgg ak siggi. cër bu ci nekk am na ca lu ci sunu boroom def loo xam ne bu ko teggee dootoo bëgg dara. booba cër dootul talli dootul banku te dootoo am jàmm. kon neexal ga mu neexal say cër ba nga mën a def jaamu yàlla ga na nga xam ne ma nga bàyyi koo fa yàlla. kon nag jaamu yàlla ga joxoñ na ne yàlla la du yow. bul fëgg sab dën bu ca damu jàppal ne jëfe nga ndigal rek waaye nag dëgg-dëggi jaamu ga nag na nga jàpp ne ma nga bàyyi koo fa yàlla. kon na nga ca sant yàlla mi la may wér-gi-yaram googu ba nga mën koo jëfe noona. mu ne loolu na nga ko defe noonu bis sukri ci sant ca yàlla wal ixlaasi te sellal jaamu yàlla ga doonal xuj bi bu ca aaw mukk muy bu ko damoo mukk. te it na nga jàpp ne yow jaamab yàlla boobu sax wasaa tanaxsin boroom ak wàññi nga jaamu yàlla ga nanga ko waroon a matale matut. waaye sa mata di yooye raw ma sa trizan bi na nga ca sàkku sunu boroom sutural la ci say wakkaar baal la ko amin yal na yàlla nangu. ndax kat intan suri taaxata yow jaamab yàlla bi boo xoolee jaamu yàlla ga ngay jaamu yàlla mu rëy fi yow bil xay ni nga di ko xool ak sa ñaari gët defe ne def nga lu rëy. yaa saa yow saa àndaale saa soo ko xoolee noonu rek tafux xayral lati day kowe ca yow lool gën a kowe sax fa yow lu dul jaamu yàlla ga nga xam ne kaxaa mel na ni moom te sa meneen moroomam jaam def ko idriyaana nga xam. kon loo jaamu yàlla lu mu baax baax xeebal lu mu matadi xeebal. ak jaamu yàlla kenn du ko naw ndax yendu àjjana rek kenn mënu koo jaamu yàlla ci lu mat junniy at ndax àjjana dafa foor. kon loo jaamu yàlla lu mu jub-jub lu mu baax xeeb ko te yéene lu ko ëpp lu mu matadi xeeb ko te tuub yàlla jéggal la ko. benn àq boo war a sàmmonteel a ngoog muy ñëw ak yow ca ñaareelu àq bi nga war a sàmmonteeg sa digganteeg sa boroom ba tey. mu ne fa aquxoo na nga sàmm àqam ji moom sunu boroom
fii nihmatin ca xéewal yamu lay xéewal an tashadaate na nga seere ne xéewal yooyu yemu la jox minnatoo ak ñaxam la da ko jaare la ci yow rek pour nga góorgóorlu ba jàllale ko ca sa yeneen moroomi jaam fiyaa ca xéewal ya taala yàlla mi aji kawe nag moo la ko jox sunu borom moomu nag mursida def la jubale xéewal yooya kon na nga seede ne daf la ko jaarale ci yow pour nga jàllale ko ca yeneen moroomi jaam yu demee ni ko yow te aajo woo ko mu ne na nga jàppale tamit maan firaadihi biha yow la yàlla jëf nga wuutu ko ca xéewal yooya ngir mu jàll ca jaamam ña wa antara tayit yow mi xéewal yi ñëw na nga gis ne kulal wasaiti képp kum ko jaare ci loxoom ba mu ñëw ci yow na nga jàpp ne sunu boroom ma xooratan moo natt kooke bi xaxri sil wara lu ñu natt la moom jaarale ga mu jaarale xéewal yooyu ca yow sunu boroom moo ko natt jaarale ko ca yow nga jàllale ko moo ko natt tamit jaarale ko ci beneen jaam mu njëg si ci yow su ko defee wa sukruhoo nanga ko ca sant moom sunu boroom jàlla màgg na maha waasitatin ak ka mu jaarale xéewale ci loxoom mu tàbbal ko ci say loxo kooko tamit nanga ko sant kon na nga sant yàlla sant ka xéewale jaar ci loxoom ñëw ci yow tax mu ne wa sukruhoo nanga ko sant moom sunu boroom jàlla màgg na maha waasitatin kaanat ànd ak ka nga xam ne moom la sunu boroom doxale ca moom xéewal ya mu jaar ci loxoom egsi fa yow soo defee loolu daal li kay taj maha di nga boole baynal aqiqati diggante aqiqa wa bayna sarhi ak sariha muy lafeeñ ca kaw sant nga yàlla mi nga xam ne mooy aqiqa sant nga la nga xam ne mooy ak sariha mi nga xam ne mooy nit ma yàlla jaarale mbir ma ca ko ca loxoom muy loolee di feeñ ca kaw nit ka jaarale ko yàlla jaarale ko ci nit ka mu jaar ca yoxoom ñëw ca yow saa soo defee loolu boole nga yaar yi gën a baax muy baynal aqiqati wa sariha muy dëgg-dëgg di yàlla ak sariha muy la ca kaw di feeñ ca kaw ñees di ko gis mu jaar ci nit kon boole nga sant nit ak sant yàlla ndax li àndoon naka moom sunu borom amarana moonu digal nag bil jam yi ci nuy boole yaar yooyu di ko sant ak di sant jaamab yàlla ba mbir ma jaar ca yoxoom mu yegsi ci nun mu ne in lam tajji su fekkente ne indeewoo cant ga bisaa ci nii lañu ko waxe rek nii ñu la ko tuddale nga war naa sante yàlla sante ne jaam ñamu jaarele xéewal yi mu ñëw ci yow boo indiwut yaari sant yooyu fa kufran ak weddi njëkk la fa kaanat loolee nga def day nekk kufran dik weddi njëkk in taqit bu dee fas nga saalika ne yàlla dong ngay sant waaye doo sant nit ba tey weddi nga njëkk aw kufraanan mbaamu dik yéefar sax bu dee nit ka nga sant bàyyi yàlla mi nga xam ne mooy aji dogal ya wa an tàkkoona tayit na nga nekk farihan di bég ca xéewal yàlla xéewal na nga ca bég te bég bil munhimi ci aji xéewale ja di yàlla mi nga xam ne moo la ko xéewal kon jëkk la bég ci yàlla ba noppi doog a bég ci xéewal ya loolu boo ko defee sukran ak cant la gu màgg wa bi nihmati nga doog a nag sant ca xéewal ya na nga boole zeyni yaar yi amimin ngir matale la nga xam ne moom la yàlla santal ci yàlla ca xéewal ya doog a sant ca xéewal ya na nga jëriñoo xéewal ya ci sant yàlla doog a nag bég ci xéewal ya te bég tamit te sant te ñaanal jaamab yàlla ba mu ko jaarale cay loxoom mu yëgsi ko mu yëgseel ko ci say yoxo ndax li annama nihmatu ndaka xéewali yàlla yooye kat nihmatu xéewali yàlla yooye kat kaanat nekk na minatan dig ñax minhu goog tukkee na fa yàlla taala yàlla mi aji kowe najta diihi nan ko ñaan moom sunu borom mi aji màgg ji mbir aljanna ajjana ndax ajjana fa la aajo yi dëgg-dëgg di fajoo nag laa tafrahan bul bég mukk bi yaa ca xéewal ya jàpp ne li nay lil xaradik danga am sa fajuk aajo déedéet fa innoo naka xéewal yooyu mu la jox yam kuruk bik daf lay fexeel ca xéewal ya isan boobee bi yaa ca xéewal ya bu fekkente ne yaa ngay bëgg xéewal ya rek bañ a bàyyi xel ca yàlla defe ne danga am fajuk aajo te jàpp ne sa ngóor ak boppa
mu ne yàlla mën na la caa xéewale mën na la caa fexeele ci xéewal yooya ba ëllëg nga beew ca yàlla duma la ca wal tastahin del dimbandikoo ci xéewal yàlla jox biyaa ca mboolem xéewal ya àlla taxatin ci topp yàlla bi yëg yaa ngi def loolu day tax wii di nga am alkaraama ak tedd nga la dal maati keroog ngay faatu wasalaamu aleykum